salaamaaleykum les internautes yi nga xam ne yéen a suivre des visions ak ci seen émission bi nga xam ne moom lañ leen di fas yéene tey di premier numéro bi nga xam ne moom lañ leen di présenté di vision lamb ñu fas yéene ci ànd tey ak ndaanaan bu yéeme ndaanaan boo xam ne boo leen ko gisee ci écran bi ngeen xam ne ndaanaan Coly Fadrine la di mbër fi may wax ak yoon di lutteur en activité ñu koy wax Boy Diop. Boy Diop numéro 1 nag moo ma tax a wax du Boy Diop numéro 2 waaye nag moom mooy ki nga xam ne moom mooy kilifa Boy Diop numéro 2 ndax moom la sopp ba tuddee ko boppam wax dëgg yàlla jigéen yu ko nag macha allah boo leen gisee Diop 2 lu bare di ngeen ko gis ci wetam ndax mun naa ne moom ci la yàlla moom la dogal lu bari nekk ci loxoom kon ñu bëggee ko bu baax a baax Diop 2 wax dëgg yàlla di titre yëmbal benn brak ba Malika Kër Massar fépp rek wax dëgg yàlla ñëppay noosoo ki nga xam ne moom mooy Diop 1 Diop 1 maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la dal bu baax ci des visions ci biir émission bi nga xam ne mooy vision lamb. salaamaaleykum ñu ngi leen nuyu mbokki internet yi. nuyu les des visions di ko nuyu bu baax di leen siyaar di leen def seen wàccuwaay di leen siyaar bu baax a baax di siyaar képp ku dëkk yëmbal Malika benn baraak Kër Massar àll Baye Niakh di leen siyaar bu baax a baax di leen def seen wàccuwaay di leen bëgg wér-wér. jaajëf ñu ngi lay bëgg bu baax mbër xam nga dama laa namoon ndax boobu ba léegi ñu ngi wër-wëroo maak yow di daw pour bëgg a jàkkaarloo nga jàkkaarloo ñi nga xam ne tam moom mooy internet yi safo des visions ñu bëggee la bu baax tey dama bëggoon ñu dugg ci actualité lamb en général ndax gis nga ne temps yi lamb ji yëngu na ndax affiche yi bari na affiche yoo xam ne affiche soog rek moo fi nekk ba bëri na ci ndax tey sa poulain nga xam ne mooy Diop 2 am na combat boo xam ne wax dëgg yàlla xam nga ne waaw combat jànk la combat bu metti ci moom bu nar a metti ci moom bu nar a metti aussi ci Tapha Mbeur lamb jooju nan ngeen def ba jël ko est-ce que Diop war woon lamb ñeneen ñëw lamb ki nga xam ne moom mooy Tapha Mbeur. waaw lamb jooju moom. lamb la comme lamb yi fi jot a jaar rek xëy na moom Tapha Mbeur bokk na suñu dessert bokk na suñu yoon. ndax boo xoolee tey bii bëri Mor Kankang moom la Diop 2 war a njëkk a bëreel mu am fu mu xawoon tàggat témbe xëy na boobu Tapha jàppoon ne moo xaw supérieur tuuti Diop 2 bi ñu doxee di ko seeti promoteur yi ku ne bëggoon na combat bi nag mais boobu si Tapha Mbeur la tàggee woon xëy na bi Tapha Mbeur bëri ki nga xam ne mooy Mor Kankang Diop 2 bëri Mor Kankang xam naa moo tax après xelam ñëw mu doog a mën a nangu jël combat bi. waaw mais nag bu dee da ngay dégg da nga xam ne Tapha Mbeur moo ko ëppoon level yow loolu nga gis wala gisuloo loolu da nga jàppoon ne daal Tapha Mbeur moo doon bajantul wala boog dafa doon daw làmb ji ndax ñemewul woon booy bi. non moom doo doon bajantu naan may maa ko raw ak maa ko njëkk si làmb ak affaire yooyu na bëri ay morom ak yooyu noonu mën a Diop 2 wéeri jaare ndaare bis dina ñëw di ngeen bëri àla kuleyaale confirmation mooy Mor Kankang moo leen boole duñ jëlee Mor Kankang ñëpp ne Diop 2 day xaru mën ko kii mën nga ko daan am manière mais gis nga tey ñoom ñaari combat bëri yi diggante Tapha Mbeur ak ki nga xam ne mooy Mor Kankang nañ bëree ñun ñaar Diop 2 ak ki nga xam ne mooy Mor Kankang soo xoolee tey bëri nañ bëri ba lamb jeexee si victoire bi Mor Kankang am ndam léegi tey ji ba lamb jeexee nag après ñun ñaar ñu waruloo ñu teg ñaari adversaire ñii na sos ñii na Tapha Mbeur coow li bëri ma pëdd buure ma ne ko man su ma sañoon ñoo ma doo bëri benn mag ndax mag ñi si lamb ji lañ bokk waaye su ma sañoon da ngay jël sa xale yi wane sa bopp mais moom soit moo ne woon mu jël sos pour mën a xanaa mu profiter maanaam yoon bi maanaam def raccourci yow nag nga bañ yow yaa bañ combat bi naa bañ sos bi lan moo tax nga bañ sos bi parce que sos nag mënoon na ko yëgal ci benn level waaw ndax damaa gis Diop 2 ful bi muy tere ne ak waa Bali yaakaar bu nekk ci ginnaawam ma gis na sos boo ko daanee dana tax moo ko mën ma nga xale la ma ne ko te comme ñun Bali ñun daa am benn solam ndox ñun dañ koy doxee si làmb bi damaa bëggoon nga jël Tapha Mbeur mais est-ce que loolu dugalee ko ci risque nag parce que Tapha Mbeur dafa nekk ci yoon ak difficulté yi mu jógee gis nga làmbam ci mujj da ko daan avec la manière aussi ba muy soog a ñëwaat gis nga ak coow yi mu amoon yëpp dafa ñàkk combat bi mais bu mu ñëwaatee dafa préparé waat pare est-ce que combat bi newul combat boo xam ne danger dëgg la ci Diop non combat la ci combat yi ndax combat moom combat yëpp combat la waaye dama lay wax ne Diop 2 moom bu bëree jox Mor Kankang du ko delloo ndax Diop 2 nekk na xale boo xam ne ñaar njool la mën na bëri am na avantage te bu ñu xeexee day neex Tapha gàttul de Tapha gàttul te mën na xeex man Diop 2 moom su Tapha Mbeur maa ko sut barke dem vraiment ay Diop 2 signature koo sut yow Tapha Mbeur maa ko sut mais yow Diop yi yaa sut Tapha Mbeur maa ko sut mais yow noonu def ba xam ne Tapha Mbeur yaa ko sut sax Dakar lañ barke dem lañ jaay la moom mambala na kondaa yi face à face yi maa ngi yóbboon Diop 2 mais yow boobu daw laa def ay affaire yooyu non ñoom biñu ñëwee ñun ñoo ko jëkk si stade bi biñ dugg see dégg tuus taxaw yëngal amateur yëpp jóg tàcc ñu defil si sunu mbër mu rëy ma fa bëri barki dem bëri muy Dame Signor waaw ak ñu encourage sunu mag Mame Balla nga xam ne kenn moom ak xale yi fa bëri yëpp ñoom si gil yëmbal bëri fa bëri mais kar bi Diop 2 dugg si daa mel ni Diop 2 moo leen bëri si
amateur stade bi ñëpp jóg taxaw bañ dugg see tous ñoo toog kaw loos dafa am tamit daal di dugg bi mu dugg see moom kaw loos la wàccee ànd ak ñoom giro séerance ak waa parcelle lépp ñoom ko mu wàcc tuus bi mu tuusee nag man a Diop de lamb jéegi doo ko ne wàccal nga attaqué jiyee Tapha Mbeur bi muy wàcc mais yow lan moo tax yow yaay tout le temps yaay xam bu booy bi parce que gis nga ne booy bi dafa xaw a sedd mais Diop moom mooy xam bu booy bi saa su nekk quoi yaa koy xam naan ko defal lii defal lii defal lii non boo gisee bii demee ndax ñun baali lañ dëkk te ñun baali am na suñu benn jaral xam daan bu waxee daal ñun lamb seytaane la mooy tey jeexat mooy ñoom Ada Fass bu ndaw Ada Fass Senior booy dañuy dund lamb di yëngal lu neex yaa ngi dégg te damaa xam ci koy ñoom parcelle ñoom Tapha Mbeur ko catégorie googu noonu suñu demee bay bëre benn sant ñoom ñoom faa ñu teg suñu bakkan te instant bi Tapha Mbeur delluwaat na 100% parcelle bi mais 100% bi daa daje fépp la non attends xaaral parce que nag 100% parcelle bi Tapha Mbeur moom bokku ci woon mais léegi ba mu demee ba ci biir dafa ñëwaat bokkaat ci te gis nga temps yi ñi ngi entraîné ay entraînement yu saf yoo xam ne yu doy waar la ànd ak Modou Lo ak ñi nga xam ne mooy loolu ñu encadré leen est-ce que fi mu toll may wax yow ni Boy Diop moom it mbër yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk boloo nañu ñu nekk yëmbal benn braak caaro ya maanaam comment département la ñuy wax département bu Kër Massar est-ce que ñoom it taxaw nañ ne dañuy voilà dañuy def 100% boobu noonu. waaw ndax loolu am na si tey jii de toogu mat sa ginnaaw li fi xew bëri na soo xoolee tey dem boo dee mbër moo doon monument monument lay wax te monument amal na Diop mooy monument yëmbal yaay monument yëmbal loolu yàlla def na ko waaw dëgg la chaque jour maa ngi sensibiliser ñoom général bu Malika ñoom armée ñoom Bilaser ñoom Boy Malika ñoom Bamba Bolo ñoom Papa ñoom Aliou Seye ñu ngi tey suñu 100% bu dëgër fan yi dem naa ba kër gi nga xam ne mooy waa a yëmbal bi ñoom Seyna léegi damaa bëgg ngeen defal comme logo yi nga xam ne waa Pikine moom lañuy def waa Parcelles moom lañuy def ñu def ko suñu 100% bi def suñu marketing ba xam ñëpp xam ne xale yaa ngi nii maa ngi ciy dox bu dégg ba général Malika nag loolu amul benn problème nga foog ne loolu yéexul woon pour maanaam yëmbal Malika parce que boo gisee Malika ki fa nekk mooy général boo ñëwoon benn brak ki fi newoon mooy armée tey yëmbal fii ki fi nekk tey moom mooy yàlla def na ne moom mooy Diop 2 ginnaaw bi nga xam ne yow yaay monument bi ba tey yaa ngi bëree yow parce que bu joon nga bëree combat bële passé bëggoon naa ñu ñëw ci mais après dinaa ci ñëw ak yow parce que dafa mel ne da nga jël denge yëpp fi mu toll nii jox ko ki nga xam ne mooy sa rakk sa doom muy Diop 2 waaw damay wax chaque jour koy ñaan chaque doone chaque dee ñaaw ndax Diop 2 ku la xam ne sama jarbaa la sama lépp la nekk sama trondoo mu nekk xale nekk ndaanaan mën a bëri nag barke alxuraan fi laa la ko dafa mën a bëri te chaque jour mu ne kuy dem te yow yàlla rek moo xam li xew mais man gëm naa ne moom ak lu mën a xew Diop 2 mooy daan mais est-ce que tegu nañ ko ci mystique parce que parfois mu egg mbër foo xam ne da nga naan kii bu doon mën na bëri dëgg day daan surtout moom ak combat moom ak comment dirais-je moom Mor Kankan ak yooyu am na ci difficulté wala keroog làmb ñëwoon rek non keroog làmb moo ñëwoon te aussi tamit ñu baal ñu benn côté man dama koy wax chaque jour xale yi nañ sensibiliser gën a jàpp seen entraîneurs yi gën a fonkaan nit ñi boo xoolee keroog ñun suñu làmb ji di ko gën a xajamal sëriñu TikTok yi la sëriñu TikTok yi yàq nañ ci côté Mor Kankan yàq nañ ci côté Diop 2 ndax boo xoolee li wër sëriñu làmb ji yëpp ñoom ñëpp benn projet dañoo dox ci xelu Mor Kankan ak Diop 2 ku njëkk a song yaay daan lañ indee ñaari xale yëpp ndax xam nga day toll foo xam ne du yow rek ndax mbër bu xasee yokk rek cumikaay gi day yokk lépp day yokk te day toll foo xamante ni day am ñoo xam ñoom lay gën a jox bopp mais sax bi dañoo xam ancien bu ko dakaa miin yàlla xam na ne man su ma toogoon seeti Diop 2 day daan Mor Kankan waaw léegi kon maanaam yow su ma la déggee maanaam Diop 2 parce que moom la ñuy wax instant bi maanaam Diop 2 dafa dégg sëriñu TikTok yi tax moom songul waa ji ba ci Mor Kankan loolu moo ko dal ci biir làmb ji ñoom ñaar ñëpp dañoo téye seen bopp mais dem na ba foo xam ne xam nga bu stade bi day toll yéen ñii ñëw ci jiw stade yi day toll xam ne dañ koy carte ba xam ñun boo li naan yuuxu xawma du kii si mënoo kii si pour teen dara nga mën a yem duñ mën a dégg li may wax mais toll la foo xam ne man bu ma Diop 2 jegoon barki alxuraan day ak Mor Kankan te da koy daal moo tax ba tey mënu woo jege dëgg Boy Diop 2 parce que te mu tuddee la boppam yéen a bokk écrit wala bokkuloon écrit wala da nga am fuñ la yem loo yow non maanaam jege naa ko mais maanaam buñ xasee egsi responsable te comme ñun responsable buñ xasee egsi ki am carte entraîneur rek moo mën a jege foofu laay waxee mais maanaam ci biir doxantu bi tey su ma gisee ku ko conseil lu baax damay noonu su ma gisee ku conseil ba damay xaw teg sama bakkan sama turandoo la sama bakkan bi laa teel ci moom ndax moom xale la borom jom la borom jàmbaar ker bañ ñàkkee làmb daa mel ne daa bëgg a sëgg ma sëggeen na xool ci partenaire moo ko jarul jooy def nga li koy war a def lépp yàlla moo ñu ak dogal nañ dem defar jooy dafa jooy keroog dafa jooy waaw ndax li ko topp mbooloo mi ko topp Diop 2 bu fëxee yëmbal bi benn brak ba jàmm gën ñëppay ñëw maanaam bañ na ko ba sax gars yi duñu jël kaar dañuy dox loolu musul am ci làmb loolu noonu tey moo ko tax mu jooy yokk na ko jom ba tax mu jëlaat combat bi gars yi tiit nañ ci de non tiit nañ ci mais waaye yëmbal benn brak nañ daal seen xel tax na ñu ci ay entraînement bi wóor te barki alxuraan bu suñu ko waat arène nationale lépp lu waa baalee bi joo dina ko indi muy entraînement ak fulla ak fayda ak jom te waa yëmbal gëm nañ ko waa benn brak gëm nañ ko chaque jour li may xale yi
lu ma leen waxoon bu baax a baax dama ci dugalaal loolu ndax ñiy déglu xel la ñam mooy ñoom nañ nekk li ñu war a nekk sérieux fonk seen entraînement respecté seen bopp respecté doomu aadama yi nekk li ñu war a nekk ndax maa leen moom kenn nekk fi yëmbal yaatu général Malika fi Billa Sereñ fi ñoom Armée fi ñoom Papa Dia ñoom Bouba Bale Bouba Susu xale yëpp am combat di mayante kontaan te ñun ñu ngi ciy liggéey mucc ayib ndax ñun boo xoolee tey mbëri fi nekk yëpp donte bu fekkee magum ñëpp te ñëpp jox nañ ma cër ba xam maa seen mag te ku ma ci woon na defal nii ak nii soo xoolee combat ak Mor Kaka ñoom ñoo ko chargé ñoo ko may contact ñoo ko def lépp te yaakaar naa Diop da doyagul combat boo xam ne ki ñu bëreel toll nañu comme général Malika Billa Sereñ Malika kenn waxaalewul noonu Armée kenn waxaalewul noonu Aliou Seye Junior noonu ak ay Bouba Bale Bouba Susu moo tax ñun suñu 100% bu gën a déggu rek lépp luñ bëgg dañu génne waa yëmbal te incha allah dina ñëw foogoo ne ki nga xam ne mooy Tapha Mbeur fii may wax ak yow nii bu làmb ji nekkoon tey bu ñu waroon sëgg tey Tapha Mbeur ëpp doole keroog sama bàmmeel laa tax keroog bi ñu taxaw si arène nationale bi initiative Diop bi may dégg dama ko ba mu ñëw ma la ko Diop mu naa ma la xool Tapha bari ci loolu léegi nga daan ko doolee bokkuñ sax nga ne ma la ko doolee bokkuñ sax yàgg na fi lu xale yàggul léegi mu daan ko buñ si loolu léegi mu daan moom nga daan foo teg loolu Tapha Mbeur am na kattan Tapha Mbeur mën na xeex Tapha Mbeur buloo man la du mbër day taxawal nii rek buloo man la du mbër làmmiñ béeree nii rek xoolal diggante bi ci tabu ngor lam ci daj cooneem ci daj avant mu ko daan te xëy nu mu demee sax si tabu ngor nekkoon ay feebar ay torop mais si tabu ngor bu ko tegoon ci fu waaw ba essayé nga def waaye nag gara xam nga nag si bu ngor keroog combat bi lu mu metti bëri na ko lu mu metti Tapha bëri na ko ak yooyu yëpp mais saa yi Tapha Mbeur da koo ëppoon doole ba pare indi ko xeex bu metti daan ko non te si tabu ngor combat bi da ko jëloon ba pare dem ba ci biir am ay taw di ko si xaw a dal te boobu xam nga Tapha Mbeur dafa nekk lamb ceddo lay bëri moom ceddo la maam dafa daw wéeru say ginnaaw gaay yi téyel ko wet gi ñan gaay yi téyel ko wet gi xam naa seen 100% avec yooyu noonu rek mais Tapha Mbeur rek Diop doo rek Tapha Mbeur rek Diop doo rek baata tontu lay doon ndax liñ foog amu ko Diop de dinañ ni doole dinañ ni masse dinañ ni contact wóor te bëri contact la Tapha Mbeur ëpp ko xeex te Tapha Mbeur Diop doo ko xeex Tapha Mbeur kenn mosu kaa suumee contact du contact dama koy topp chaque jour Tapha Mbeur du contact ni nga koy gisee saal wari tuus la nekkee arène bi saal wari tuus du contact fenn xam naa ne dinañ ci sooy propos la ndax làmb ji lu muy gën a dem après ñu gën ci waxtaan ma ak yow mais dama doon cof tuuti ndax li nekk suñu kanam bari na trop am na leneen lu dugaat ci làmb ndax Ada Fass bu nu ñëwee ci moom bu nu ñëwee ci moom mënul ñàkk Ada Fass gis nañ ne champion la mu bëree ak Lac de Guiers combat bu doy waar wax dëgg yàlla may ndam Lac de Guiers mu waaj li mu waaj ak li nga gis mu préparé ko mu jëlanoo ñaari avance jël Lac de Guiers jël ki nga xam ne moom mooy Liss Ndiago combat boobu newoon tamit ci moom loo xam ne da koo yéen mu diis est-ce que newul combat moom Lac de Guiers bi mu bëree woon loolu moom moo ko teg ay fitna ak coono ba tax keroog combat bi mu mujj ko ñàkk pression la wala dafa néew kattan wala Lac de Guiers ko dàq bëri mu ko dàq lépp. Ada Fass waa combat ak Liss Ndiago ak Lac de Guiers dafa nekk combat boo xamante ne combat bu métti la woon ci moom diggante ak Lac de Guiers nekk Lac de Guiers koo xam ne daanaka bu ne jaar na fi soo xoolee bu fekkee mos naa dégg mu ñal benn lay doon diggante ak Eumeu Sène Ada Fass tey nekk xale bu am jom Fass yaakaar ko ñu gëm ko mu nekk boo xam ne bu jógee day déranger ful bu am solo Lac de Guiers tamit nekk ci ay tolof bi mu génnee tey ñoom Abdoulaye Ndiaye classe boobu ëmb ko ëwlu ko jox ko ki nga xam ne mooy Ada Fass mais fenn rek Ada Fass rek du dama koy wax bëri bi mu li mu bëri lépp baax na mention spéciale mais dafa war doon xaar Lac de Guiers di song Lac de Guiers foofu noonu maanaam dafa waroon xeexal Lac de Guiers ba xeex ma sax bu ñu xeexoon ba Lac de Guiers sax bu Lac de Guiers jógee Ada Fass coppe tàggoo mu ko coppet ba cabaxal ba yëg ko noonu te Lac de Guiers jógee mu day am dara fekk mu oyof waaw mais dafa samp dëggal boppam bi muy jël Lac de Guiers daa fekk Lac de Guiers taxaw fi mu taxaw te Lac de Guiers boo xoolee daanee fi jaar yëpp kenn moo ko dàq cabaxal daan ko ndax boo xool lu waaye gàtt dégg xam ne Lac de Guiers tànkee daa baax day entraîné ñëpp a ngi koy gis vidéo yaa ngi koy gis Ada Fass kon fu mu tegoon ne man war naa man damay maa la mën maa la dàq bëri ak yooyu yëpp fan la ko tegoon waaw ñaa da ko tegoon ci fu ko xare ak boo xoolee ban demee xaw Abidjan xaw Côte d'Ivoire signature ba mu peese ko mais bañ ko peesante man damaa xëy bi ma xoolee vidéo Lac de Guiers kii Ada Fass dugal na Lac de Guiers ci làmb ji ndax la Papis borom jom la keroog ca Abidjan la dugal Lac de Guiers ci làmb ji ndax Lac de Guiers ñoo faral ko mu gagné mu ñëw suñu na signature ba boobu dafa waroon def grand bi jéem a ndax grand bi bàyyi ko ak làmb ji mais boobu dafa pese grand pour jéem ko humilier si la grand bi waxtaan ay ndege naan xam ñu ne carrément booy bi sa kaw la jëm te caaxaanul d'accord te Lac de Guiers fu muus moo xam ne bu dee ma booy bu fattee benn côté bi rek mënuñu ko daan te fattal ma boobu ñuy wax naan buñu ko fattee duñu ko daan maanaam daa mën a bëri dafa mën a bëri te léegi booy daa am ne benn xeetu bëri bi nga xaw a bëree duñ dem ñoom 100% boo xoolee ñoom tey Lac de Guiers bu tegee cumikaay Ada Fass teg cumikaay Lac de Guiers bu dee cumikaay tey benn saako la indi Ada Fass mën naa indi camion gàllaay léegi ñoom te ñoom Lac de Guiers ñoom xam fu ne song nañ ko fu ne dem nañ ko léegi ñun pour nga jàppale si mystique yombul
daa dem ba saf ci yaram daa dem ba saf ci yaram léegi ay borom bopp ay kàngam nga mun a àndal pour mun a gañ ñam la de guerre d'accord mais même pas que sëriñ TikTok yi dañuy yàq làmb xale yi mais nag amoon na ay sëriñ ay ponkal yoo xam ne sëriñam yu am yàgg am ndam ci làmb ñooñu ñoo ko assuré lu woon ne ko da koy daan est ce que new loolu la bëri waalee parce que loolu la bëri waalee moom xanaa nga day daan mu mënti demee day daan la de guerre waaw mais bul fàtte tamit moom ñu koy indi ñooy indi woon Modou Lo te Modou Lo mënta daan la de guerre ñoom Aliou Kayra sa Touba ñun sëñ Mor ñii keroog ba la de guerre yi jàkkaaroo Modou Lo ñoom ñoo ko indi woon mais nag ñooñu gëj nañoo am defet ci Modou Lo de waaw gëj nañoo am defet mais maanaam laax ki la de guerre ñoom ñoo ko indi woon kon bi ñuy doxee Adama te Adama doyen tolloo ñu comme Modou Lo war ñoo xam ne kii moo loolu te keroog man am na sëriñ ñoo xam man dama leen jox ay preuve ay sëriñ yu bëri ci làmb mais man da comme ni ma kii waxee ci làmb nii dama leen jox naan kii mooy daan bañ moo ne ma dañoo bëgg a engagé Adama dama ne boo ci génne am gàcce bul ci wax bul ci génn maanaam dafa am sëriñ yoo xam ne ci làmb dañ lay wax ne la dañuy toog ci ruq ne la diw mooy daan combat bi waaw diw mooy daan ci combat bi waaw léegi am na ñoo xam ba leen engagé keroog si Adama dañ maa def dama mbër dañ ma bëgg a sóobuloo kat si Adama dama gis ma jàppale ma jàpp ma boo jàppee say client daw comme yéen si soo gis ngeen liggéey sooy far farate la dëgër boo mën a farate la dëgër maa ngi ci làmb ji ndax benn 200 000 bi leen si sox benn 100 000 mën na la yàqal loo xamante ni ba léegi te Sénégal lu fi waaj wax da nga dem vaar raa xew moo tax sëriñ yooyu bañ làmb jeex dana alhamdulilah rabbil alamin moo ko dama lay wax de teguma ko ci ñaan teguma ko ci dara ci la dëgër ni mu jëflante ak ñu jàkkaarloo te Ada Fass bu dul dara sax xam naa ne boo ko waxee ñeen dinañ mer ak waa Ndakaaru bu ko dalee rek moom mënut a daal la dëgër ak waa Ndakaaru nga teg ko parce que foofu laay teg ndax Ada Fass ak waa Ndakaaru maanaam li mu yenu dafa diis wala dafa tooñ waa Ndakaaru waa lan moo xew ba Ada Fass war a am ak waa Ndakaaru waaw boo xoolee Ada Fass am na benn mbir da koy par def par saa Pokola Baldé gis naa seetaan naa ko sànq rek te loolu da koy wax seen xaritoo sax demeewul loolu Pokola Baldé bu Pikine bu Falaye Baldé comme ngay wax loolu seen xaritoo ñoom naa demeewul loolu mun am na mbir yoo xam ñun buñu soñoon mel ne comme ñoom waaj kan mu ne ko boo ma waxee ma tudd mu ne ko Ada Fass na góorgóorlu fonk boppam ndax mun tam mbooloo am coono yi ba pare nit ñi topp ko su ko jógee def na ko sudul noonu Ada Fass tey bu jógee mu ngi soirée tey bu jógee mu ngi ci boîte yi barki dem gis nga lim def ci Ibra naajo ba moom ñoom kii xamante ni mooy ñoom Pokola seen coono ñu fa coono ak yooyu noonu te nekk nga xale boo xam yow loo def waa Fass la gonga foofu laa bëggoon a ñëw ak yow ndax xam naa ne foofu la ñu tëjee ci Ada Fass coow bari na ci moom tout le temps Ada Fass jàppal fii Ada Fass dugal te kenn du ko dugal mooy dugal boppam suy mel noonu gis nga fi même demoon na fi sax kaso du jàppoon nañ ko déggoon ko ci ak yële tey nga dégg ko ci soirée yi est-ce que mbër mu nekk ci yoon bu am avenir am combat yu gis surtout mu am combat fi mu toll nii moom ak Liss Ndiago xale bi nekk ci yoon gis nga keroog li mu def contre ak Lac Rose mu réussir ko ba mu jeex tàkk nga jóge ci Lac de Guiers war a préparer combat boobu nga déggaat démb ñooy la Ada Fass takkaat nag beneen jabar loolu est-ce que koo xam ne mi ngi ci yoon ak ku bëgg làmb dëgg-dëgg war naa dem ci yu mel noonu déedéet ku bëgg làmb warul dem ci yu mel noonu ndax ñun ñëpp si milieu lañ bokk ñuy tëgg soirée xam nga Liss Ndiago moom bañ ko posé question dana wax naa ak Ibrahima sama ngor maytu may fuuse rek mais man sax yooyu di sama jëmu gaay comme message on nag ma la dinaa fa teew mais su ma xamoon dañ fa rek du ma fa ñëw yaa ngi dégg moom nit ñi teel ko seetal xam ne moom nit ku baax la ndax tamit nit ko nit kàddam la am Ada Fass moom mu war a xoolaat tooginam ñu ko daa bëri kenn fee nekk champion Modou Lo kenn déggu ci yooyu Balla Gaye kenn déggu ci yooyu Eumeu Sène noonu Tapha Tine noonu Ama Baldé noonu kon Ada Fass moom waa Dakar def nañ ko lépp moom moo deseel waa Dakar ndax tey bu demee ban naan la ko rof dem naag déggul ñu ne Ada Fass dañuy pour samp ko kon Ada Fass mu war a téye Dakar fukki loxoom pourtant mbër maa nga Fass Serigne Ndiaye bi nekk Fass moom noonu kan moo gën a nekk mbër ah te pourtant doo ko dégg ci yéen nii ala ñoom Forza ñeneen ak ñeneen te ñoom ñëpp Fass lañ nekk kon Ada Fass moo war a xam li muy yor tey jii sax bi dama koy wax ñun ba ñuy bëri làmb neexewul nii mais làmb jamono TikTok la mais tamit il faut que ngay dégg say xelu mag say mbëri mag ñu lay conseillé di la xelal di la teg ci yoon te pourtant mbëri mag yi dañuy wax chaque jour mais xëy na mbër mi par exemple damay dégg gis ko par exemple am na benn mbër mu ndaw turoon Ada Fass damay dégg nit ñi di ko wax naan bu ko waa yëmbal jàppale bu amee staff ma leen déet sama gis-gis man yéen da ngeen a juum yéen bokk intérêt comme Ada mooy bébé Ada Fass xaw ma Ada Junior waaw sama jarwaat si man la ne maa xamante ngeen juum mbër li ko encadré ba indi ko arène boo doon ko licence ba teg ko ci ay conditions su ko déggalee mën na dem ba dégg daal yi mais mbër mi mooy dem ba ci biir am yeneen xar am yeneen i ñooñ léegi tey man sama classe su ma waxee duñu ma déglu ndax sama yëre daa tilim ñu ngi xaar ku yor benn 10 wala benn 5 francs ko xamal booy ma gis la dama laa soxla léegi après ñuy wax dañuy wax ba sonn loolu moo tax Ada Fass nag pa bi nga entraîné gis nga pa heure bu génne rek sor ñu ne koy xanaa ba Ada Fass amee problème rek ngay wax soo Ada Fass amee problème pa bi kontaanul ci Ada Fass kontaan ci nee na yëgul sax ba muy jël làmb jële ak yooyu yëpp ak maanaam ba muy tàkki soxna yaak yooyu yëpp yëgul du ci yëg dara loolu du respect te mu nekk entraîneur am te boo xoolee kooku ba muy doog a door comme ñun ni ñu ñëwee si bëri ba muy doog a door Ada Fass kenn ba muy équipe moom kenn la woon bi mu demee nag bay fay dox ba supporter ñu amateur ñu lépp lu waay kii loolu doonu taalibeem doonu woon sëriñam te ci màggal ku màgg day tax a màgg jël combat kan jël ko am naa combat ma la defee nii nangam nang préparé nii
loolu même bu dul dara sax moo gën a seet sax sëriñ ñaanal la rek ndax kooku ki la dugal ci làmb sa aussi la mooy si sëriñ bu la ñaanal yàlla lay may ndam mbër yu bëri ñoom jafe-jafe boobu la ñu am kon moo tax Ada Fass war a defaraat toogin bu baax xoolal tey 3 ans ñetti jabar sa xale bu ndaw nga ne daal 3 ans ñetti soxna non bàyyi na benn bi dañu ne waaw bàyyi na benn léegi kenn ñoom ñaar ngi noonu si internet bi saagante ku la di weerante dafa ñaaw ndax maa ngi dégg kenn sax naan ko néew mool du ma nekkaat ak waaye du jamono yi mu leeral kon kooku boo déggee di nga xam ne tufa saada ba léegi maanaam da yow su ma la déggee mooy kooku tey bu doon yàlla def na li gën day nekkaat maanaam Ada fi mu toll nii ñetti jabar la yor ñetti jabar la yor te ci xale bu ndaw ba nga def carrière ala ñoom Balla Gaye ala ñoom Modou Lo mais nag Modou Lo ba mu bëgg ko Balla Gaye daane daan deuxième daanam ci la takk ñaareelam ci la jëlee roi des arènes est-ce que loolu du secret est-ce que déewuñu ko waaye dégg na daal boobu Modou Lo dégg na daal waaw ala ñoom Ama Baldé ala ñoom Siteu ñoom yàlla pourtant lii Ada Fass tugal bu ko ñëwee pëlul mbooloo Ada Fass pëlul ñooñu mbooloo maa Ada Fass man daal di ma gis si gàttal moom dafa xaw a paan kilifa ndax dafa nekk mbër boo xam ne moom du waxtaan doog a def moom mooy def ba pare doog a waxtaan nit ñi d'accord te Sénégal nag ma saara fee bëri man waa deg man loo def neex na ma soo génnee ma ŋàññi la te du noonu ndax nit ki boo ko bëggee li koy jëmale kanam ak li koy dimbali ndax bu xoolee am na ñu nekk ci ginnaaw comme ni ma la sànq rek mbër maa nga faas ñoom Serigne Ndiaye te kenn tudd leen kenn limu leen coole Ada Fass yoon Dakar kenn yore ko kon moom moo war a wàccaan d'accord am na ay guddi tepp nañ fa base Ada Fass di ko dagg di saaga di taal mooy bi doo ko takk dégg baax mais gis nga bi mu wàccaatee gars yi wax ko mu wax ak booy dina daajal ñëpp xam na ko ñu yore ñu topp moom ba affaire yi di am sax defee wu ko ndax dafa dem ba France soog a yónnee ñu takkal ko gis nga ndax bu fekk ko Sénégal ndax coow la doon bañ xanaa léegi bu doon conseil boo xam ne moom nga koy jox instant bii nii Ada Fass maanaam en tant que mbër nga nekk lutteur en activité ba tey su ma jumul sa licence mi ngi baax yaa ngi bëri tey bu doon loo koy conseillé tey lan nga koy wax bu doon li ma koy conseillé mooy na gën a góorgóorlu gën a yokk entraînement yi muy Ada Fass ak Diop de Luis Ndiago ñoom ñëpp Luis Ndiago tamit ci combat bi foofu ñoom ñaar bëgg naa nga ñëw fa aussi waaye xam naa ne beneen émission lay doon mais da nga ma ñamale rek da nga ma ci ñamal ñoom ñaar kan moo gën a dangereux si Luis Ndiago nekk na xale boo xam fi teg bët dafa sori te boo xoolee moom magam yal mi la teg bët ñoom ñaar ñoo bokk jàmm gën mu ne ko si loo avancé ma jël mu nekk xale boo xam ne dafa bëgg làmb dund làmb ndax man sax damay topp xale si internet bi ma ne Luis Ndiago dafa natt boppam fi si tee feesal bi open presse fa lay feesal chaque jour kon kii yegg si na te Aliou Gueye mi koy du cuune boo gisee diggante ak Lagos boo xoolee bu nekkoon 190 yëpp dana Lagos ko mën ba mu xeex ak Lagos bu dóor ko Lagos daanu mu ñëwaat tey jii pare combat bi na bëttuwaat dem Gambie ma nga angale ba toog d'entraînement di pare combat bi Ada Fass Ada Fass ne man bu ma Luis Ndiago daane ma xaru nga ne moom mu ne bu ko Luis Ndiago daane mu xaru Ada Fass loolu la wax ay propos la ay propos jàpp na ne moo mën booy bi waaw ndax dégg naa ko sànq seen biir laaj sax mu ne waxuma loolu dama Modou Lo pare pour may chance Modou Lo man Modou Lo war zen Ada Fass ci boppam pare ma laaj fanam moo ne ko Modou Lo may chance génnoo ci Lac de Guiers bëgg a jëlaat Modou Lo te am Luis Ndiago sa kanam ça veut dire que te moom xoolal booy bi muy bëreel te booy bi muy bëreel borom est-ce que sous-estimé bi mu ko bëgg a sous-estimé loolu dina ko jëre maanaam ci lamb ji maanaam mu foogee ne moo ko ëpp doole est-ce que dafa foog ne moom moo ko ëpp doole moo ko dàq bëri loolu li ma gisee ni moom li ma waxee noonu la kii mais est-ce que moom jógul tey jii li ma koy doole conseil rek moom Ada Fass moom na wàccaat ci terrain ñoom équipe am ci entraînement ñoom problème boobu yëpp ñoom loolu la ñu am bëri problème contact kenn du ci contact yi mu toll nii maintien lay def saal din bëgg naan see pour tin nekk ci lamb yi di dem ak ñoom bu lamb ji yàggee 1 minute 2 minutes rek da ngay bàyyi mais ku la ci gën a ñemee contact ku ne moo lépp ndam ci lamb ji ndax lamb lépp contact la ndax entraîneur bi la yoroon ba def la mbër soo ko dégloo rek mën naa trouver solution nga daan mais lii peut être bu ñu ñëwee daa ay écrit ba ay iPhone la ñuy takk ay tournique la ñuy takk soo lay baax doo su méew soo xoolee ñaar ñu la neexul sax ngeen diir te ndox du bàyyi yoonam te lamb ji li gën a doy waar mooy ñoom ñaar dañoo tolloo taay ëppante wuñu lu bari maanaam bu changement amaatul ci diggante bi ndax kële dem na France su ma jumul booy bi tamit mën naa Luis Ndiago tam aussi mën na fay génn ndax su may wax ak yow su ma jumul mi ngi Gambie di waajal maanaam bu demee ba ñoom ñaar ñu am différence de poids maanaam kenn ci ñoom def ci yaramam lu ci nekkut maanaam lu ci bokkut fan la lamb ji nar a jëm ci boo ma doon ñamal ñu tëjee foofu su ma doon ñamal si lamb ji fan la war a jëm am na fu ñu egg si biir ndox ci bëri li ma jot a seeraat ñaari xale Ada Fass bëri moo gën a leer bëri Luis Ada Fass bëri bu lëjee moom mën na ko jël ci biir bëri ci biir bëri d'accord Luis nag moom fooram mooy cabaxal moom mën na cabaxal te léegi nag yokk na ci leen ne ñam naa ko foo jëlee doom delloo sa loxo muy den yor na góosam boo xam fu mu bàyyee mu daal maanaam bu bëri bi la joon mën naa jékki-jékki utiliser góosam pour mën a lijjanti lamb waaw te boo xoolee bi ñëw kor na Ada Fass xeex la ko indi d'accord xeex la ko indi ndax day am carrément kii su ma bëree moom day am na muy demee moo tax il faut que Ada Fass waxtaan terrain xoolaat booy bu baax attaqué ko ndax moom mi ngi wax loo xamante ku xam daay mu lakk sa musiba na sóoraal Luis de ndax Luis dynamique bi mu daw ne feneen ko du yomb de waaw man gëm naa ci biir bëri nag bu joxosoo ba joxosoo Ada Fass moo leen gën a neex yaram ci bëri
ba tey yéen a ngi ci vision lamb ak Diop de ndax gis nga lii rek moo tax ñu bëgg ndax dafa xam lamb en général dafa xam bu baax a baax li muy wax te gis nga lu leer la Diop fi may tëjee ak yow fu ma bëgg ñu tëjee mooy combat bi nga xam ne fi mu toll nii moom la Sénégal yëpp di waaj muy combat boo xam ne amoon na fi waaye dayo boobu noonu ba muy am ak bii ay at yu bari la ndax def na plus de 10 ans wax dëgg yàlla mi yàgg na muy combat Zarko ak nga xam mooy Sa Thiès wax dëgg yàlla muy Salif lamb ji fi mu toll nii taxaw est-ce que Zarko ak ni mu amee 5 victoires la am maanaam consécutif ay 5 victoires la rangalee te ñan la ko bëri ay xale yu ndaw daan ko ñëwaat ne day jël retourné waat ne day jëlaat Sa Thiès est-ce que lu risque ci moom ci Zarko. non Zarko champion la Sa Thiès champion la bëri nañ fi bëri ñoom ñaar. stade Amadou Barry. ñu bëri fa bëri sa biir bëri bi sax Zarko rëcc na ba wër ki nga xam ne mooy Sa Thiès ndomba mais Sa Thiès ak rotation ak gaawaayam visibilité moo ko may ba mu tourné ba rëppal Sa Thiès kii ba mu wàcc karaat bi mu daan ko jël lu bëri boobaag léegi nag ku ne jaar si yoon dem bi jaaraat demaat tey ba dañu wàcc ci kaw mu nekk lamb joo xam lamb ju métti la te Zarko mi gis ne ale bi mu gàddaay dem France bi mu ñëwaatee tegale na juróomi victoire yoo xamante ay xale la ko daan te kenn ku nekk à manière te barki démb tamit combat bi mu bëre Gris Bordeaux nga xam ne kon Zarko bi progrès ci biir bëre bi Sa Thiès nag lii problème jamono dafa xaw a jël poids boo xam xaw a diis keroog bi mu bëre ko Massène damaa toog léegi benn waaye man ko Massène lamb ji lu mu gën a yàgg Massène mooy daan lu tax foo ko tegoon damaa gis Sa Thiès bi mu jëlee Massène ndax portant damay toog sax ma di naan leen bàyyi xel mbër mu nekk daan bu koy yàq su ne koy yàq man la si dégg-dégg lay laaj comme tey ban nii sa jamono guy gi ma ngay bëre nees mu dem naan ci naa ko bëre nees moo tax nga dem naan ay affaire ngay taatu mel cekk ngay bëreel portant da nga yàq man la benn mbër diwu ko yàq ndax boo léegi diwu ko yàq ba laa ngaa lay doon maanaam damaa am adversaire tolérance ma dem naan ba far jaaram sama kii yàq keroog bi ma gisee Sa Thiès di yokk ma ne booy Sa Thiès yoruma ko te xëy na su ma waxee sama kàddu duñ ko dégg Sa Thiès poids bi mu yor baa ko promotion Sa Thiès bërekat la xeexkat la bagage dafa gaaw day dem bi muy ñëw moom Moussa Ndoye dafay di poids boo xool Moussa Ndoye bu gaaw tuuf na tànk bi mais xaw am rapidité ak doole xale moo ko ci génne ba ni mu wëree Moussa Ndoye man poids bi bu koy indee Eumeu Sène te Eumeu Sène jàmbaar la te Eumeu Sène bañ jot Sa Thiès poids bi mu yor dafa bëri te bërekat la ñàkkul doole waaw léegi sax bañ bëree ba ci bëree bi gis na Sa Thiès bi bëree bi jaxasoo bi ko Eumeu Sène laawee dafa xaw freiné moo tax bi mu nee bëree bi mu jógee bi ko Eumeu Sène takkee rek da kaa sukkar baan ak moom li mais Zarko nag boo gisaatee bi mu ñëwee moom benn état bi la yor te état bi yor boo xool moom day liggéey dama koy gis day yëg din day contact day dem ak ñëw te boo xoolee grand dañ ko gëm yaakaar ko mu nekk lamb joo xam ne mooy loolu waaye Sa Thiès moom tey bi may waxee moom nii lamb yi tey waru ko mën a ñàkk Sa Thiès fi mu toll nii lamb ji waru ko mën a ñàkk ndax gis nañ ne jubóowaat na ak magam parce que amoon nañu réeroo loolu moom ñëpp nangu nañu ko te ñoom seen bopp xam nañ ne amoon na muy réeroo digganteem ak magam ndax boo gisee seen premier combat bi mag jàkku indi ko moo ko indi kay tamit Modou Lo indi ko Zarko Modou Lo indi ko mu newoon loo xam ne derby la woon tey loolu ñëwaat na ba amaat tey bien vrai que Zarko nekkatul ci écurie Rock Énergie moom mi ngi ci Grand Yoff mbooloo nekk fa ki nga xam moom leader bi tey moom ëmbaat boobu tey Balla Gaye war ko ëmbaat indi xam naa ne du ñàkk it Modou Lo ñëwit sot la ko ci wet ka mënut ñàkk ndax sax fu Modou Lo di bëree da ngay gis Zarko ñëw wax dëgg yàlla nekk ca fële di kontaan di ko gën a poussé tey combat bi est-ce que bii moo nar a dàq bëri wala benn nar a dàq bii. non bii mooy dàq bëri. nu mu koy dàqee. ndax bii mooy dàq bëri ndax doy ñaari mbëri la. Zarko toll na dynamique bi muy daw nii dootu nangu ku ko feral ci kanamam. leeru gumba la rek day riir ba dal rek doog a arrière waaye fekk dalul du arrière. ndax Aliou bi muy dox ni moom nit mënu ko wàññiloo. fi mu toll nii nee na Balla Gaye la teg si bëtam. waaw maanaam comme ki muy bëril ñu xool ko loolu la bëgg a wax. waaw léegi moo tax confirmation bi si Sa Thiès la. Sa Thiès moom war a dëggal boppam pour wane ne ba gannaaw balaa kenn egg si Balla Gaye egg si kii ndax tey te boo xoolee yaa ngi wax sànq biir wax Balla Gaye ko indiwoon indi Modou Lo ko indiwoon indi su ma juumul décision yi fa la ko seen jëlee woon nag bépp mbër boo xam ne boo ko toog nit ci mu kaa du wax nag moom du gis biir géew mooy mbëru am licence loolu du nekk gàllankoor ci moom ak yooyu yëpp soo xoolee tey fa la dogali jógee woon te loolu day ne xaw a nekk gàllankoor même ba keroog bi may bëri jëkk Eumeu Sène damaa toog ma ne laa ma ci de xëy na aw ma ci ay mini waaye am naa expérience soo xam boo xam ne fi ma jaar ci jàng bëree Pikine mbooloo Fallaye Balla jaar écrit bëri ñu jàngal bëri ñoom Maana Sène ñoom Ama Baldé ñoom Souleymane Baldé tete boo màgg ma ne Sa Thiès pour Eumeu Sène daan ko lu yomb la day stressé wu daan naa Balla Gaye ñaari yoon war a bëri waat sarak ñoom ëmb biñ koy ëmb suñ ko ëmbee te amul ay cedde yoo xam moom la Eumeu Sène da koy daan stress lay bëri kut ka kut grand bi màgget la te grand bi sant na lagro seex fee dox ba am solo la war mu ne laa ma ñaaru koy def ndaw lu sawar ak mag mu sawar bu ndaw bu si nekkee sawarul mag mu sawar fu mu ko fekk jëlee ko mooy Eumeu Sène rek jënd ju mag la lu mu jaaxal day joo kii léegi moo tax bu dégtaane moom Zarko
à tous les moments dafa war wàccaat wàññi poids bi ndax Zarko bërëm fukk la rek da lay fukk moom ni kaw gi toll moom noonu lay bëree si xataram ak njom ak njaamaan da lay perturbé nag léegi dafa indiwaat su la gaaw pièce buy bëree lay xam toll yokku la fit yokku la coow indi la bur indi la mamb mais ni ma gisee man ñoom buñ jëlee lépp jox ko Lamine Golo mais xam ne moom mooy xale yi Lamine ku ko xool xam ne bañkat la entraîneur bu mat entraîneur la Lamine Golo nee na fa mu jaarale woon fa mu ko jaarale woon foofu la koy jaarale waat nee na fa mu ko jaarale woon ko babale nee na moom du indi mbër bu war a bëreeg Modou Lo wala muy bëreeg Zarko te du ko te du am ndam foofu Lamine Golo wax loolu est-ce que moom entraîneur war na instant bi fi làmb ji toll nii war naa waxee noonu waaw xam nga ñoom si sax boo xool seen côté bay ñoom bu teyee ñu waxee ni bu tubaab kii ndax lépp maanaam ci ni may gisee doole mbëri ndax doo xam ne seen biir ndax boo ko seen biir mais ñoom bu ñu waxtaanee déggoo rek Lamine Golo borom jom la te borom jom ndax man chaque dimanche dama dem ci stade bi mu nekk entraîneur bu ma naw mu nekk comme entraîneur yëmbal maray bi yaa na ñoom jëf dër ñoom chaque dimanche xew lañu xale seen bis da leen di gunge indi leen ci géew bi kon sans kes combat bi moom waru ko mën a ñàkk waaye na xam na nu combat ndax sax boobu bu ko am jamono yi doo boo tëddee doo nelaw am na entraînement am na jom borom teel a yeewu dégg nga li mu lay wax bu ñëwee sara alkaati tey ngeen di am ngeen problème alkaati teel a yeewu teel a yeewu waaw ndeysaan jërëjëfati Diop ñu kontaane la bu baax xam naa ne suba la ñu war a def seen première face to face muy Zarko ak Sa Thiès xam naa ne bu ñu si jógee après di nga ñëwaat wax ma état mbër yi ni nga leen gisee yooyu yëpp dinañ ci waxaat ndax vision lamb saa su nekk dinañ ci dara ngay waxtaan ak ñun di décortiquer ak ñun di gën a def ay analyse jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci vision lamb ci biir des vision ñu bàyyi rek a tàggatoo oui jërëjëf di am mbégte ak dara contentement daal daal vision lamb di leen sant di leen gërëm bu baax di leen ko defee noonu te ñoo ngi fi ngeen war a ñëw ki nga xam ne mooy monument yëmbal bokk ci lamb léppam di lamb yii di ñëw sax di leen ci waxtaan tamit ci teg ci yi xam ne par exemple dama koy jooy du ma fu ma ko jooyee mooy yi xam CNG bi ñu koy dogal yëpp dinañ ci ñëw waaye daal ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di leen wax seen bu baax bàyyi ni vision lamb na ñëpp dem amoon ji di ñaanal tamit nag comme ki nga xam ne kenn la ma faa ma ñaanal ko muy sama papa Malaw Seras moom da ci am combat moom ci tabu ngor moom ci tabu ngor dinañ ci waxtaan ci émission bi moom la ñuy kon ñu woo yëmbal képp génn jàppale ko képp ki ànd ak général Malika Diop de ñoom saake nañ génn jàppale Malaw Seras suñu yaakaar Diop tamit dem na fële ci MMA bi premier combat mu également Diop de général Malika premier combat bi nga xam ne am na ko fële ci MMA bi mu am ci ndam dëgg yàlla nga ñaanal ko yàlla kontaan nga ci keroog waaw kontaan naa ci ndax général Malika ku nga xam ne ci moom ko def mbër man la ko ñoom daa joxoon waa Malika joxoon ñu ànd man ak ñoom jànkalaare ñoom jaago ñoom iyo ñu indi ko digre fa laay bale ñu koy jàngal bëri boo ko laajee moom bokk na ci ñëpp maa ko njëkk wax ne di nga daan rek waaw man ko di nga daan rek moo tax keroog comme daan rek daa ñu jox ma àlal ci bëri ñoom xale ñoom amuñu benn problème wax dëgg yàlla lii lañ manqué woon am ay garaay nit seen kanam di la xel Malaw Seras na ma jot gi mayetuma ko di la wax di la xàjji di wax ak xale yi espérance bi nga yor nga jël ko di ko jox xale yi kon général Malika keroog bi mu demee fee xam ne mooy élément bu am fa ndam loolu ñun bett ñu ndax man laaj ko bu musaana ngeen ba taxaw bu waa Malika xam ne ko soo toogee sa tànk boo dóor am li nga bëgg càmmoñ bi tax sa loxo am na ba am nga pora foo dóor mu dal moo tax keroog bi ñu ne général na ko ak kaaw mu ne ko loolu moom tafaatu bett ma ñoom bu liñ nekk ci ñoom bu waree nekk ci ñoom rek barke alxuraan ku jàkkaaroo la xaye table ñu koy félicité ko gën a ñaanal tamit ak combat am ak góor a soog yàlla may ko am na combat am ak góor a soog na ñëpp génn xam ne lépp yëmbal benn baral Alioune Sèye Junior am na combat daanaka boo xoolee ñu waa parcelle rek la ñu bëree bu baax ba tëli bi xoog bu baax susu am na combat moom Mbacke Faye kon daanaka ñun dañoo sax parcelle ñoo ko waa parcelle la ren lépp suñu combat yëpp parcelle la Alioune Sèye Junior ak ki nga xam ne mooy Ibou Avia di ko ñaan yàlla may ko ci ndam xale yi fa am combat ñoom Bamba Bolo ñoom Poutine mi nga xam suba lay séanté nekk yëmbal ma ne nekk coordonnateur Arafat Junior yàlla ko yàlla may dem Sédhiou Diop de diggante dafa am yàlla may ko ci ndam Sédhiou di ñaanal Bouba Baldé yàlla may ko combat xale yi fa amagul combat ñëpp yàlla may leen combat ci barke Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di sant nag Mbaye mi nga xam ne mooy borom studio bi sama waay la Mbaye photographe maag moom depuis 2007 la 2008 ndeysaan nga xam ne moom xale bu bëgg licence fii nga ñëw photo la ñoom taata ben so ñoom Bouba Baldé xam nga xale yi yëpp di sant Senghor sama animateur bi nga xam ne moom bépp mbër buy bëri daan dama ko defal open presse ci garaatu Senghor le grand DJ di ko ñaan 44 am na ay jarbaat yu ko bëri ay taatu 44 ñoom Moussa ñoom di leen ñaan ndax ñoom Mamar Tall ñaan leen démb ak tey kon bay jarbaat bu maxee ko dafa di bëri tey dañ ciy jàpp di sant sama booy jéyi nga xam ne tey su ma wul jot su may dem moom laay dégg sama bagage sama nekk sama xarit kon di ko sant bu baax di sant suñu grand Tamsir Dione di sant ñëpp yéen gërëm baax a baax santoo soxna yi de soxna ci lañ bokk di leen jaajëf bu baax rek ñoom kenn du ñoom barkeente bi jërëjëfati sunu grand la jërëjëf xam naa ne incha allah ba beneen numéro vision lamb